jullit bu bëgg sax ci yoon bi koy jëme ci yàlla dina baax lool mu rey ci iblis mi seytaane. yonent alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal ni bés bu nekk iblis dafay yebal njabootam ci kenn ku nekk ci ñun ngir mu lay xiirtal ci nga mooy yàlla. am Abdoulaye moo xam ni ci ndimbalu yàlla bés bu nekk iblis jël defet ci kanamam ndax dina def lu mu mën yépp waaye du tax Abdoulaye topp ko ci lim koy xiirtal. iblis dina topp Aminata diir bu yàgg ngir defloo ko wala waxloo ko lu ko diine tere waaye ci ndimbalu yàlla saa su nekk Aminata toroxal ko fënatal mboolem ay pexeem. waaye dangay seetlu ni du masa tax iblis découragé bés bu nekk dafay tàmbaliwaat ay pexeem ànd ci ak ñàkk jom gu mat sëkk ak détermination itamit tegaat yeneeni pexe. boo koy toroxal bés bu jot wala sa giiru dund yépp teewul booy génn àddina sax du découragé dina ñëwati def ay pexeem di ci yaakaar mu sotti. kon li nga ciy jàng mooy ni iblis du bàyyi du découragé wuutu ci jom te ba dernière minute sax dafay dundee yaakaar ba tey gëm ni mën na la wàcc yoon wi. moo tax nag bépp nit bu bëgg sax ci yoonu yàlla dafay war nga roy ko moom iblis ci bañ a découragé ci ñàkk jom ak defaruwaat saa su nekk ngir waajal ëllëg. ndax nit ku nekk dafay def bàkkaar ñu bari nag bu ñu defee bàkkaar dañuy commencer regretter ñiy jéppi seen bopp ñi commencer découragé di ñàkk yaakaar ne duñu bokk ci yërmande yàlla ñii di jomb ci seen digganteeg yàlla ndax maa Ibra bu defee bàkkaar danaan ruus na jàkkaarloo ak yàlla daldi commencer bàyyi julli bàkkaar yi di yokk daldi rus téye kaamilu alxuraan ak di yor kurus protection moom contre iblis di gën di wàññeeku mu daldi rus fréquenter nit yu sell yi ndax yaakaar ni moom dafa seexlu iblis di gën a am doole ci kanamam mu bàyyeeku carrément moo tax ñu naan la le péché appelle le péché. bu yàggee nag maa Ibra moomu sànku lay def définitivement ndax ki mu ko seexal du bàyyi du dalay defloo bàkkaar rekk taxaw fële di jubilé daf lay doggali topp la ba nga sës ba dootuloo am dara lu lay connecté ak sa borom. moo tax nag ñu war a mel ni moom saa bu ñu daanoo nañu gaaw jógaat ndax lu ñu gën a yeex jóg bi di gën a metti. maanaam boo daanoo ci bàkkaar na nga gaaw tuub lu ko moy yeneen bàkkaar lay juraat te tuub ga dafay gën a jafe. bu ñu jomlu suñu kanamu boroom saa su nekk ak lu ñu mën a def bu ñu gëm ne yàlla daf ñu seexlu ndax ku wuuti ak mbindeef yi la. au contraire daf ñuy yàkkamti gis ñu ñëwaat ci moom kem ni ñu yonent alayhi salaatu wasalaam jàngale ni yàlla di kontaane bu jàmm bi defee bàkkaar ba noppi ëlbatiku di ko jéggalu. kuy xeex ak koo xam ne du bàyyi te bari na doole lool dangay nekk ci say gàdd saa su nekk jéem a fatt fépp te daw làqatu ci ginnaaw ki ko ëpp doole ki nga xam ni moom iblis ci boppam nee na daf ko ragal muy suñu borom azza wa jalla. yàlla na yàlla jubal ñu yàlla na yàlla muccal ñu ci bépp pexe seytaane te saxal ñu ci yoon wi nga xam ni war na ca barke yeneen bi alayhi salaatu wasalaam.